أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di delloo nuyoo di leen santaat bu baax ci waxtu wi nga xam ne moom ngeen may waxtaan wi di ko ci diglu di continuer rek incha allah ci liñ doon wax nañ la ñeenti jéego la yoo xam ni bépp murit wala bépp doomu aadama rek boo xam ne feex na ba saxal ko incha allah noo ngi am yaakaar bu wér ne yàlla dana defal tawféex yi ak ragal yàlla ak bëgg yàlla ci sa xol. te bu ma nee bëgg yàlla bëgg yonente bi mi ngi ci biir danañ ko wax ci kanam ndax yàlla boo ko bëggee te bëggoo yonente bi loolu du sotti sa ngëm du mat. bu ma nee bëgg yàlla ak yonente bi itam sëñ Tuubaa bëgg ko mi ngi ci ndax donte doo am murit itam mënoo bëgg yàlla bëgg yonente bi te bëggoo gaañu baax ñi wala bëggoo sëti yonente bi masalan sëñ Tuubaa sëtu yonente la ci góor yàlla yi gën a baax la bokk kon faaw nga bëgg ko. bu fekkee yow sa pas-pas dëggu na sa bëgg bu dëggoo dëgg lépp lu la gën a jege yàlla rek da nga koy bëgg. nun murid yi nag moom Sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ faw nu bëgg ko ndax moo nu tegtal yiw bi yëpp xéwal yëpp moo nu ko tegtal faw nu sopp ko waaw. kon bala maa gën a xóot ci loolu ma wax ne kon wax nañ leen ñaari tomb bu njëkk mooy xalaat lépp lu ñëw rek ci mbindeef suñu borom yu mag yi wala adduna bi loo ci gis rek nga xalaat ci ni ko suñu borom binde ak ni mu la ko tàggat ni mu ko tàggatale doomu aadama. ñaareelu tomb bi moo doon fàttaliku yàlla ci sa xol ak tudd ko ci sa làmmiñ kooku wax nañ ni ñu koy defee ci xaaj bi weesu. ñi ngi topp nag ci ñi ngi agsi ci ñetteelu tomb bi ñeenti tomb rek la ñetteelu tomb bi kon ci lañu agsi. ñetteelu tomb bi mbir la moo xam ni ñu bari duñ ko bàyyi xel wala ñu koy woyofal sax wala ñu koy def sax lu bari waaye nañ koy defee moo am problème moom lañ xamul. muy lan ñaan. ñaan lu rëy a ngi noonu te nit ñu bari woyofal ko wala boo xamuñu nuñ koy defee dafa am aw defin. bala ma agsi man dama misaal rek sama benn waaye boo xam ni xëy na sax bu ko dégloo man dama yàlla bu mu mere lay wax. dama mas di wax ne moom dafa am ay jafe-jafe ay problème waaye ne ñaan gu ñu wax ne boo ko defee sa aajo faju ci li nga doon ñaan nga am ne def naa ko li ñu wax ci da nga am jiital salaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam ak yiñ ci wax yépp neen def naa ko waaye taxul da nga am sama problème bi rek lew ma ne ko yow dangaa ñaanut li nga doon def la mooy li nga doon def ci arab xam nga dafa am na ñuy wax duwaaw am na ñuy wax talab sàkku rek ngay def sàkku demande nga def benn mbir waaye ñaan ak jaamu yàlla yoo xam ne waxtu wu ne da nga ci war di ne sàkku nag mooy yow da nga am problème ne yàlla kaa réglé ma sa problème bi da nga am bu la ko réglé rek nga fàttewaat yàlla yow da nga am da ngaa def yàlla moyen pour ak say bëgg-bëgg ak say xememteef waaye defoo adduna bii moyen pour ak ci yàlla te ñaar yooyu dafa am wuute moo tax ma ne kon wuute boobu moo ci ne léegi kon ñaan kon dafa am nuñ ko war a defee bala ma agsi ci loolu nag mën naa laa wax kon ndax mbir mu ne damay wax fekk ko sëñ Touba wax sëriñ Touba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu la moo wax ne wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil murida li wusulin wa wisaal dafa wax ne am na juróom a ngi yoo xam ni murid bu ko jikkowoo di ko def saxal ko dina la jox ñaar muy wusul ak wisaal ñaari baat yu am solo wusul mooy lan àgg ci suñu borom àgg suñu borom waxin la jubluñ foo xam da ngay dox nii ba taxaw toog déedéet gis nga ci alxuraan suñu borom wax fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla waaye gisoo ko mukk fu jullit ñi déparé wuti yàlla loolu doxinu xol la dégg nga àgg ci yàlla yëpp ay maanaa la yoo xam ni bu jamono amoon bu ñu ko firee di nga xam ne lii lu am la mooy nga yëg ne jege nga yàlla te boo ko yëgee itam du tax nga wóolu yàlla ñi la ko gën a jege ñoo la ko gën a ragal dama la koy misaal ci xale bu ndaw bi nga xam ne sa doom boo taxaw moom ci étage bu gën a bu kawe téye ko nii bu séer mu tiim suuf si maanaam ci balcon bi
xam nga bu séenee suuf si xale bu séenee suuf si gis ne liy pax la day tiit day tatafuwaat ci yow yow yaa ngi ko téye xam nga du daan moom waaye mi ngi tatafuwaat ci yow bëgg nga gën ko téye gaa yi yàlla yi noonu lañ demee lu ñu gën a jege yàlla dañ koy gën a wuti ndax xam nañ ne bu leen bàyyee rek seen mbir yàqu ñu daanu moo tax toujours lu ñu gën a jege yàlla lu tax ñu wóolu mbir yi gis nga suñu borom di wax ci alxuraan ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun li ñuy def sax dañ koy def waaye ak jàqu xol lañ koy boole duñ jàpp ne yàlla nangu na ko loolu mooy gaa yàlla yi koo gis xam nga yoon yàlla ñi ci dox ci njëlbeen gi soo dee julli juróomi julli yi sax da nga yaakaar ne yow mu xadd nga kaaba gi da nga yaakaar ne yow moom da nga am ci gaa yi nga moom waaye loo ci gën a sori gën a xam ne mbir yi déemagul noonu moo tax loolu noonu la demee mooy suñ tubaab di wax ne kon juróomi ngi yoo xam ne boo ko saxalee dala may benn ak àgg li ñu tudde àgg nag jubluñ ci kon ni ma ko waxee léegi dox ba dem ak leen wisaal mooy contact boo xam ne xam nga nit akub soppeem moo koy misaal ci àdduna si rek te walillahi almathalu a'la ki nga maanaam nit ki fekkoon dafa bëgg jigéen rek jigéen ñi mu gën a sopp nga xam ne da ko daa nekk addunaam da nga xam ne addunaam sépp mooy am ak contact ak jigéen jooju bis bu demee nag bañ may ko di nga xam ne moom rek la bëgg ci àdduna wéet ga muy wéet ak moom am ak moom contact loolu la ñuy wax wisaal gaa yi yàlla yi nag yooyu dañ koy misaal waaye àdduna si taxul ñu wax suñ boroom lañ bëgg am ak moom nag contact nag boo xam ne bu direct la kooku rek mooy seen xememteef nee nag juróom yi boo koy saxal moom Sëñ Tuubaa moo wax loolu ñaar yooyu ngay am wusuul ak wisaal juróom yooyu nag xëy na kenn ku ne sax xam naa yow mi may déglu yaa ngi bëgg a xam juróom yi yu mu doon waaye bu ma la ko waxee mën naa yàq système bi ma doon dox wala mën naa wala boog ma jaar ci rek mu gaaw te nga xam ne li ma ci soxal benn rek la mooy ñaan Sëñ Tuubaa daa wax ne awwaluhaa talaazamu salaata fi jamaatin maanaam mooy saxal julli te du ko julli ci mbooloo ñaareel mooy al ijtinaabu min dawil inaadi ñi nga xam ne dañoo am ak ndëngate nga moytoo ànd ak ñoom moytu leen ñetteel mooy saalisuha taqdimuhu duaa xaysu qtada li xaajatin xadaa mooy looy def nga jiital ci ñaan qabla tawajjuhi ilayha li takun billahi laa bi nafsihi xaysu tabin mooy ñaan nga fonk ko mbir mu ne nga jiital ci ñaan googu bokk na ci rek lim lay njëkk a dimbale te maa ngi agsi léegi ci li tax ma wax ñaan ne mooy ñetteel tom bi mooy lim la njëkk a dimbale mooy bu fekkee ñaan nga ba am li nga doon sàkku da ngay xam ne léegi yow lii yàlla la ko jox moo tax da nga koy delluwaat ci yàlla loolu la sëñ bi wax li takun billahi laa bi nafsihi doo yaakaar ne sa ngóor bopp wala sa xam-xamu bopp wala sa man-mani bopp moo la ko jox da nga xam ne yow yàlla la ko jox nga santaat ko nga mu dolliwaat la boole ci loolu moo tax ay dollante la yoo xam ne du jeex mukk kon ñaan la sëñ bi wax foofu ñaan nag man maa ngi sàkku ci ki nga xam ne ab wolof la déggul arab wala même bu xawee dégg arab waaye dégg ku baax mu ñaan ci wolof yàlla li ngay wax loo mën a wax dégg na ko te ñaan ak jaamu yàlla loo xam ne dafa am lu rëy lu muy def ci xol léegi ni ñu koy defee naa la ko wax léegi waaye yow li njëkk mooy yow boo koy def bis bu set amal 10 minutes yoo xam ne nga ko toog ñaan dinaa la wax léegi ni ñu koy defee waaye nag la ci jiitu mooy def ko ci wolof lam ñu maanaam làkk bi nga xam ne xereñe nga ko rek làkk bi nga xam ne xereñe nga ko def ko ci am na ñoo xam ne ñaan ci yeneen ñaani keneen jeneen waaju baax loolu baax na waaye li gën ñaan gii ma la wax pour mu nekk loo xam ne day defar sa xol li ci gën mooy nga def sa ñaani bopp li teew sa xel la nga di ci wax ni nga koy defee itam mooy balaa boobu ma njëkk la wax ne la itam dafa am ay waxtu yoo xam ne moo ci gën wax ne moo gën a gaaw def effet mooy njël masalan njël bala ñu julli fajar ay 10 minutes rek nga toog yoo xam ne da ngay ñaan dégg nga loolu moo ci gën a ëpp ni nga koy defee itam mooy yow li teew sa xel rek ci ngay wax dangay tàll sa loxo bu pare itam akuk toroxlu ndax yooyu yëpp ci ay teggin dafa am ay teggin ngay toroxlu wax ne ko suñu borom di wax ak moom mu mel ne dangaa toog ak moom te bul sikk ne yaa ngi toog ak moom parce que gis nga sëñ Tuubaa sax dafa wax ne yaa ayyuhal muridu xam nga sëñ Tuubaa moo wax ne yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman dafa wax ne suñu borom boo koy tudd moom mi ngi lay tudd mi ngi lay fàttaliku boo koy fàttaliku mi ngi lay fàttaliku maanaam bis boo toogee di fàttaliku yàlla nii yaa ngi mel ne ku jataay ak suñu borom waaw ana jëli su man dakara nii lu suñu borom wax
boo toogee rek xamal ne maa ngi toog yow dégg nga te loolu dara ëpp ko solo masalan danaa koy misaal léeg-léeg tey ci àdduna si tey bu dee nituk àdduna la masalan bu ñu nee ko yow sous-préfet bii nii da laa fonk ba nee na day bëgg di jataayu yow da nga ci bëgg am na ñoo xam ne loolu bu dee ci dëkk bi ni gars yi ni dañuy bëgg ndax bëgg a am contact ak sous-préfet di toog ak moom day xam ne man sama xarit la sous-préfet bu ñu nekkoon nag préfet ba ca Kébémer masalan ndax ñun daaru Mouhty lañ nekk arrondissement la bu ñu nee la préfet bi ci Kébémer masalan da laa bëgg day bëgg di am jataay yow kooku it da nga ci da lay tudd lu bare kooku da ngay gën a bëgg bu ñu nee la préfet da lay tudd lu bare ak di wax say kii da ngay gën a bëgg yaa ngi dégg bu ñu ne woon gouverneur masalan ba ca Louga gouverneur xam nga moo gën a fort ñooñu bu ñu ne woon moom it da laa fonk loolu da lay tudd lu bare dégg boobu da ngay yokk mbégte nga ne gouverneur sama xarit la moom naa nga mën a bu ñu nee nag tey ministre bi nag ministre sangam ku lu bëgg la da lay tudd lu bare boo da ngay yokk mbégte waaw bu ñu nee président masalan président de la république bu ñu nee moom da lay tudd lu bari di la fàttaliku fonk la bëgg di am ak yow jotaay da ngay gën a bég da nga ci am itam sa kii koy waxal da nga man de président moom sama xarit la da nga mën tey bu dee ci wàllu yàlla noonu la yow sa sëriñ bi nga xam ne moom ko fonk nii moo ci doon jox misaal ci dëkk bi ñu bari xam nañ Sëñ Abdourahmane masalan bu ñu nee yow Sëñ Abdourahmane ku la fonk la ku la bëgg la da lay tudd lu bari da ngay bég dégg nga naka moom bu ñu nee borom Daaru Mouhty masalan borom Daaru Mouhty yow da la fonk bég ci yow di la tudd loolu da ngay gën a yokk mbégte tey bu ñu ne woon sëñ Touba si Ahmadou Bamba ci boobu nag moo la fonk di la tudd yow da ngay gën a bég yow waaye yow da ngay faatu ngir mbégte ne ko bu ñu leen yonte bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ Bamba bu ñu leen moom nag dalaa bëgg nag moom di la tudd waaye da ngay gën a yokk mbégte di nga am yàlla nag suñu borom bi nga xam ne moo kawe ñun ñëpp da nga am bind leen ñun ñëpp da nga am suñu borom tabaaraka wa taala bu ñu leen nag moom yow boo toogee fii di ko tudd moom it mu lay fàttaliku di la tudd kon loolu dara gënu ko rëy mbégte mu mag ma mi ngoog kon yow boo toogee da nga yëg ne yaa ngi toog sa borom ngay wax ak moom dégg nga loolu ñaan googu laa bëgg a wax loolu mën ko def 10 minutes rek par jour waaye mënta ñàkk bi set ndax dafa bari lu muy def dafa am effet bu muy def ci xol boo xam ne dafa gaaw ni nga koy defee ni ma ko waxee léegi da ngay wax ci wolof maanaam da nga ko njëkk a tagg doo ko wax ay say aajo yi nag na nekk nag aajo yi àllaaxira moo ci gën mooy ñaan ko njub ak mu leeral sa xol ak musal la ci bàkkaar yeeg yu ñu demee suñu borom yow yaay ki xam yow yaay ki man yow yaay ki sañ yow rek yaa am kàttan man sa jaam laa boo xam ni awma benn kàttan xawma dara mënuma dara lépp lu ma am yaa ma ko jox lépp lu ma mën it yaa ma kàttan kon maa ngi tuub di jégglu di ñaan lu ma mës a def nga jéggal ma ko di ñaan nga bañ ma bàyyi mukk ndax boo ma bàyyi rek sama mbir dara du baax waaw noonu ngay wax ak moom la ba ko wax dégg nga yooyu wax boo ko dee wax par 10 minutes par jour diir su néew nga yëg jeexital ci sa xol parce que loolu day dundalaat sa xol te dalay joxaat beneen contact ak sa borom te it loolu bu yàggeetu da ngay yëg ne yow maanaam boo ko def sax maanaam sa xol day tooy ngay jooy waaye loolu moo gën a baax ba tey nga kon ne yaa ngi rek gis nga loolu li ma ci bëgg wax mooy fi ñu ko jànge mooy Serigne Touba gis nga ci loolu lañ ko xamee xëy na xasida yi ñu bari dañ doo xam ne muy firi waaye boo ko xamoon doo ko mën a jàng sax ndax noonu lay waxee gis nga moom dara wax ne ida massani durrun aw ihtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja nee na bis bu ma dara jotee wala ma am benn aajo dama bàyyi ba guddi ma woo ko moom suñu borom gis nga bu ko masaa di woo gis nga daa wax ne yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaak wa raditu anka daan yow suñu borom boo ma joxee ma sant la boo ma joxutit dama lay gërëm rek te muñ ndax joxe xañe moom yow rek yaa koy defee waaw te lu mën a xew gërëm rek laa def waxin yooyu boo seetoo xasida gi ma gën a jege nga xam ne mooy almaqarul asna maa ngi koy wax sëñ bi léegi xasida yi ma gën a marqué ci wàllu yooyu la bokk nga xam ne sëñ bi boo gisee ni mu ci waxee waxin wu yéemu la moo tax xasida ku ko mënoon di jàngal di ko seetantal moom it moog lii may wax ñooyam gis nga ngir joxe misaal rek lii lépp damay joxe misaal ne sëñ bi noonu la daa def ngir ñu roy ko ci moom jëm ci roy duñ mënta àgg fañ ci àggoon moom
waaye ñu noonu suñ toll nu doxee noonu gis nga day wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim al mutaazizu bi izzati rahim li mu wax mooy alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maaibi anil wara da wax ne as njaam yàlla mooy wax ahmad la tudd te waxtu wu ne luñ ko yedd rek lay def moom tedd nga am jëpp mooy jéem a tedd ngoo ci tedd nga suñu borom ji kooku mooy wax li mu wax mooy maa ngi sant yàlla bi nga xam ne moo suturaal samay ayib loolu tàmbali bi la waaye boo demee ba ci kanam wax na ca ay wax yu doy waar yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu dul tifaati wa innani soxlooku dul xaajaati wax yu daal yow sama sang bi yow suñu borom man ku ñàkk laa ku jeex laa koo xam ne du ma tus te man jaam laa bu ñàkk bu xeebu alxaqir bu xeebu bu bari ay tooñaange man ana la im man dama toujours lu ñu ma yedd rek laay def albaisu dama tiis dama nekk ci jaaxle dama nekk ci njàqare almiskin ku ñàkk laa uma dara ana daifu dama doyadi uma benn kattan aljahilu dama réer xawma dara almadinu dama bari bor ci bari nag lu baax la jubu li mu war a def te defu ko ci lu baax anal kasulu dama tayal anal alaajisu dama lot assaim dama bari ay yokkat anal balidul mujrimul mulimu dama gàtt xel bu pare mën a tooñ dama bari lu ñu ma yeddi anal akolu dama bari lekk anal battaalu dama bari nelaw dama bari toog rek te defuma dara wa inna ni naimu dama bari nelaw xawaal dama bari wax noonu lu ko toppee kenn mënu ko jàng te Sëñ Tuubaa boo ko xamee gis nga sëñ Blaat daa wax ne nelaw ginnaaw bu mu fi jógee lañ xam ne am na heure bu ñuy nelaw bu ñu bàyyi jamonoom kenn ñi muuta am waxtu wax na nga naan waxtu wi waxtu nelaw la parce que moom dawul nelaw te guddi gi mën naa toog waxtu wu ne mën a laa woor te bu la wooy faaw nga wuy si te ñi moo mu wala nga nekk ci nelaw moo tax jamonoom kenn xamul luy nelaw moom dawul nelaw dégg nga lekk itam ndab li ñu ko daa tibbal wax nañ ne ay boo ko xoolee da nga mel ne gone gu ci doon foofu ñu ko misaal yëpp lañ misaal gone moo ci doon foofu waaye du lekk daanaka daa xub xonj lay doon boo xam ne du am sukkar daa wax ne moom du boole ñaari idaam loolu sëñ Basiir wax mooy ñaar yu neex sukkar ak café du ko boole café kese rek wala sukkar café am na ñuy misaal ne day sukkar ba mu lidd ko waaye loolu mooy bu jox ñeneen xëy na waaye moom la mu daa jëfandikoo noonu la mësta am taawu boo xam ne defu ci leen lu ma yàlla jàmmante sax fi ne bu ko mësaa defee day wax ne da koy day mel na ko xaw a mer daa ne man moo leen laajee ngeen naan maa ngi fee li ñu wax naan naka maa ngi ci naka waa réew maa ngi naa nga am yooyu da ko daa wax ne bu daa bëgg moo leen laajee ngeen ne maa ngi ci imaan wala islam wala ihsan ak muy dem xëy na sëñ bi dana ci mën a misaal yu bare bare Sëñ Tuubaa loo bëgg a wax ne nii mu wax ni wax yi nu toroxlu la ci diggante moom borom waaye ku xam Sëñ Tuubaa xam ne mos maanaam sori na fii waaye suñu borom nii lee si wax ak moom nii lee si wax ak moom kon foofu li ma lay sant rek di ko sant sama bopp mooy nga am waxtu woo xam da nga koy ñaan kooku mu ñetteel tom bi ñaan gi itam lu mu gàtt-gàtt na nekk wax joo xam ne joo xam lay doon muy wolof bu fekkee wolof nga dégg boo déggee arab nag mën ko def ci arab te li ngay ñaane na nekk sa wax yoo xam daa teew sa xel rek nga xool bis bi li nga yendoo masalan bu fekkee da ngaa yendoo lu neex ay xéwal nga sant ko ci lii am tey lépp yaa ko def maa ngi lay ñaan nga saxalal ma ko te bu ma ko xañ mukk ngir sama doyadi wala sama nanga mën a bu fekkee ay nattu lay dem nga xam ne ko itam nattu yiit yaa ma ko teg waaye lépp sant naa ci ndax xam naa lu baax rek la ndax fi ne nattu it jaamu gaa yàlla yi dañuy wax ne ñoom maanaam suñu borom li mu la defal lépp xéwal la wa asbaxa aleykum niamahu zahiratan wa batinatan xew di daa am yu feeñ ak yu nëbb yi mooy yi nga xam dafa metti ci yow yi metti ci yow dañ la koy misaal ci masalan boo demoon ci docteur yi tey sa tànk bi am lu ci ne jàngoro joo xam ne la ne boo ko buñ ko opéré ba dagg ko day yéeg te day dem ci yaram wi te kon da ngay faatu xam foofu la buñ la waxee looy wax yow dañ koy dagg ngay wax docteur bi la koy daggal nag su fekkee docteur bu baax la boo xam ni ñëpp xam nañ ak mën a liggéeyam mu wan la ci da nga am maanaam jikko ju baax bu koy dagg xam nga dañ koy kii ba yaa ngi wax ak ñoom da nga wax ak ñoom ndax dañ koy pikiir
loolu yow da nga onk moom wala boog dana metti ci yow waaye làmmiñ wi ngay onkoo ci nga koy sant nga koy sant ndax moom bàyyi gi mu bàyyi jël gi mu jël temps ñëw di la opérer di la fonk di sonn ci yow yow bëgg a xam mooy docteur mi ngi lay dagg sa yaram sa tànk te teewul yaa ngi koy sant ak lu metti metti suñu borom mi noonu la demee lépp lu mu def lu mu metti metti ci yow xam ne mooy li gën ci yow benn yow yaa xamagul nan la gën a ci yow te da nga ko mas a xami xëy na waaye moo gën ci yow moo tax na nga ko sant rek ak lu metti metti seen bëgg a noonu la gaa yu baax yi waxee ci kii moo tax Sëñ Tuubaa gis nga mësta lu met moom nat dundam gépp ay nattu la waaye lépp it ak cant la moom gis nga sant gis nga biñ ko yóbbu ci géej gi ni mu ci doon waxee wane ne moom lépp métti na waaye lépp maanaam xam nga dafa wax ne xusuur yi xalat wal ahlu an nii tafarraqat li madxi alladi anhu l madihu qasiru ne samay kër yëpp wét te samay njaboot gisatuma ci kenn te dara warul ko lu may nekk ma nekk sax ci liggéeyal yonente bi ak di ko tagg nga xam ne bu bàyyi woon loolu gaa yi bàyyi ko mooy gi mooy ci diineem moo ko yóbbu doon te loolu gis nga boo seete ci biir xasida gi lépp doo ko delluwaat ci suñu borom xasida gu yéema ngi noonu asiru mi ngoog li ma bëgg wax kon mooy daal lu la mën a dal moo xam kii it boo waxtu yi nga jagleel lii nii na nga ko ci feeñal mooy bu dee mbégte na nga ko ci sant moom suñu borom bu dee loolu nga sant ngay ko te toujours nga ko ñaan mu lay musal ci lu bàkkaar ak di la defaral sa xol ak di la da nga am xiir ci yoonu njub ak leen lu baax jegeel la boobu mag ak dool la nga bëgg ko ak yoonu demee yëpp loolu fexal ba bis bu set 10 minutes rek nga di ko def ci njël gi boole ci moo ci gën lu mu gàtt-gàtt bu yàggee sax yow gis naa ne boo ko defee bu yàgg-yàgg da nga gis ne da nga yow yaay dooleel sa bopp waaye nag bul ci ëppal ndax mbir mu ne na yem rek moo gën ndax fi da nga war a liggéey war a am njaboot kon moo tax law deel nelaw guddi gi ba fajar jot nga jóg bala ngaa julli nga jéggulu yi ma la wax nit waxtu woowu moo gën ndax suñu borom dafa sant dafa tagg ñi nga xam ne ñooy jéggulu ci waxtu woowu wa bil asxaari hum yastaghfiruuna mooy boo jéggulu ba noppi nga teg ci ñaan gi doo ko julli daal di continuer léegi nag mu des beneen kii mooy ki nga xam ne nag sori na suñ borom wala boog mosut loolu noonu mosut xaw a xam maanaam ngëm yàlla dëgg-dëgg mën na sikk sàkka léeg-léeg ndax moom aajewoon na suñu borom ba di ko ñaan te suñu borom waxtu wu ne jàppal ne bis bu ne jàppal ne keroog nga gën a aajowoo suñu borom bis bu ne doomu aadama bi day gën di aajowoo suñu borom dama la jox misaal rek ci yoo xam ne yu la jege la te mënu ko ñàkk te waxtu wu ne yaa ngi koy aajowoo te doo ko bàyyi xel mooy ni li ma waxoon léegi nelaw yow da ngay ñëw rek tëdd gëmm di ko xaar ne tuut nga gis ne nekkoo fi boo noppaloo ba noppalu nga gis ne ñëwaat nga di nga am xéppi di xoole nelaw yi kon yóbbuwoo ko indiwoo ko itam kon ka koy indi mooy suñu borom te boo ñàkkoon te boo tegloon ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek doo kenn du mën a wax doo xamante looy def ak looy wax kon loolu xéwal la te toujours yaa ngi koy aajowoo loolu rek jar na nga ñaan suñu borom mu saxalal la ko wax masalan wax da ngay fi ne da ngay gis ne bëgg ngaa wax baat bi rek gis ne yaa ngi koy wax li may wax nii damay bëgg a wax nii rek gis ne maa ngi koy wax ni ma ko bëgg a waxee mu wóor ma ne man jëmmi wax googu defuma ko waaw boo ko seetantalee di nga ko gis loolu na kon am na ku la koy yónnee ku la koy defal kooka nag mooy suñu borom te wax ji aajowoo nga ko ni nga ko aajowoo nag moo tax kon waxtu wu ne ngay war di sant yàlla ci loolu di ko ñaan mu saxalal la ko xel masalan xel yow da nga judd rek nekk xale xamoo dara jékki-jékki gis ne yaa ngi am xel di mën a xalaat boobu di màgg ba ngay jàng di ci boole ba am xam-xam waaye gis nga day wàññikuwaat boo nekkee mag di dem ba nga naax ba doo xamati dara mu wóor la xel mi ba muy ñëw ci yow ak ba muy dem lépp defoo ko am na keneen ku ko def ci yow kon xel moomu te xel moomu mënu ko ñàkk kon aajowoo nga ko loolu kon war ngay sant yàlla ci xel moomu te ñaanit mu saxalal la ko kon loolu faw da nga ci war a ñaan muy xel ak conscience bi nga am ni mu dikk ci yow ak ni mu demee ba ci lu mel ne tey kattan gi nga am pour def dara loxo bi nga bëgg ko yëkkati ko ak nga bëgg koo wàcce ko tànk bi nga bëgg koo dem yooyu yëpp boo seetloo loxo bi da ngay bëgg yëkkati rek gis ne yëkkatiku na waaye du yow yaa xalaat maanaam da nga am
taxtit li ñuy wax planifié ni nga koy yëkkatee yu demee loolu xalaat da nga am xaju fi kon am na keneen ku la jox kattan même kattan gi fi ne itam bi nga ni ma ko waxee léegi da ngaa juddu amoo kattan néew doole ñu di la yëkkatee ka kii nga dem ba mu yàgg nga nekk xale ni di tàmbali am kattan di gën a màgg di am kattan ba nekk mag mujj kattan gi di wàññiku ba jeex ba nga xam ne mënatoo dara tëdd faatu kon am na ku lay jox kattan googu kooku mooy suñu borom kattan googu war nga ko cee sant te war nga ko ñaanit mu saxal ko même lekk da ngay gis ne yow dugal nga ñam wi rek di bëgg a sàqar mi muy dem masalan bu doon yàpp gis fi ne yàpp bi nga dugal moom la bëñ yi di sàqar mi te du sàqar mi sa lam ñi te ñooy ànd di jaxasoo bëñ yi da ko xàmmee yooyu xéewal la yoo xam ni sew la yoo xam ne doo ko bàyyi xel te yu mat a sant yàlla la yu mat a sant yàlla saxal ko ndax fi ne boo ko ñàkkee rek di nga xam ne am na solo même équilibre bi ngay am booy dox équilibre bi ngay am fi ne boo doon bay daanu da ngay gis ne rek yëkkati sa loxo bi pusaan nga ko nga daal di taxawaat loolu nag fi ne boo ci xalaatee di nga xam ne lii xéewal la te yow bi maanaam bi ngay waaje daanu bi ngay yëkkati sa loxo ngir ñëwaat loolu xalaat xaju fi ba di ko def am dañ la ko kattan la yoo xam ne maanaam suñu borom la koy jox loolu nag da nga ko ci war a sant ak beneen boo xam ne ci lay daanele mooy yow xale nga woon bu ndaw ne tuut nga gis ne doon nga waxambaane ginnaaw ba nga gis ne weesu nga waxambaane yaa ngi jëm ci mag yor kër yor njaboot sa kattan di yokk dégg nga kattan googu xam nga amoo ko woon muy ñëw ànd ak say tolluwaay ba nekk xale bu góor nekk da nga am waxambaane nekk mag nekk paa ba mujj nag kattan gi wàññiku sa yaram it di gën a wàññiku fi ne même sa ginnaaw gi nga xam dafa jub nii gis nga loo gën a dem day gën di sëgg nii mujj sa tànk yi sax du la mën a yóbbu da nga yor bant boo xam ne moom nga sukkandiku pour dox ko boo gisee étape yooyu yëpp maraaxil yooyu am na luy soppaxandiku ci yow am na luy jëf ci yow boo seetantal di nga gis ne am na kuy jëf ci yow kiy jëf ci yow nag kooku mooy suñu borom noonu ngay doxee ba nga xam ne bis ba àgg ci bis bi nga xam ne ci ngay tëdd ci lal bi dootoo mën a sax yëngal sa gémmiñ gi da nga am faatu ñëw nga faatu da nga yëg ne doomu aadama mi ngi mel ne li ñuy wax xam nga télévision yi dafa am day am jumtuwaay boo xam ne recevoir image yi am foo xam ne fa lañ koy émettre bii recevoir moom mi doomu aadama loolu laa koy misaal nga xam ne mi ngi mel télévision nga xam ne recevoir rek image yi waaye du cegee ni moo jëf image yi yaa ngi de image yi nekkul ci biiram waaye des koy jëfee ci moom am na ko koy émettre maanaam am na koo xam ne moo koy yónnee kooku mooy suñu borom lépp lu nekk ci yow ci xewal moo la ko jox te bis bu seet ci nga ko gën a aajowoo moo tax waxtu ne war nga koy sant war ngay ñaan mu saxal ko xarum mii sax boo ko tënkoon tey jatan ko faw mu ne xinat ba xam yow mi ko tënkum doon kon doomu aadama toujours yooyu jëf ci moom war nay xalaat kan mooy jëf ci moom kon noonu la mbiri demee waxtu ne nit ki daa war di ñaan te it suñ borom moom dafa bëgg ku ñaan bu jamono amoon dinaa la wax ay kii suñ borom dafa wax ne yónte bi da wax ne ko ida saalaka ibadi anni fa inni qarib jibu daawata daai ida daani sama jàmm ni buñ ma la laajee ne leen man jege naa leen lool fuñ ma ñaane rek ma wuy leen am na feneen foo xam daan ud'uuni astajib lakum wax teg ca ne inna lazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina foofu da wax ne na ngeen ma ñaan bu ngeen ma ñaanee moo may leen waaye nag ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu nga xam ne duñ toog ñaan xam loolu inna lazina yastakbiruuna an ibadati nee na ñooñu sawara laa leen jëme kon dafa bëgg nga ñaan ko suñu borom li mu bëgg mooy nga dellu ci moom am problème yi dellu ci moom xam ne moom moo la teg lii loolu rek moo ko defee mu defal la lépp waaw su ko defee nag kon loolu mooy ñetteelu tomb bi mooy ñaan 10 minutes par jour yoo xam ne ngay toog di nekk sa xel nga di ko wax suñu borom te nag jox suñu borom cër te def ko ci ak ragal yàlla ak ko dee nga am toroxlu lu mu gàtt-gàtt na sax rek diir su néew mu def effet bu mag ci sa xol waaw kon nu yemale foofu boobu dem nag ci bi ci topp nga xam ne moo ci mujj muy ñeenteel tomb bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tomb bu am solo boobu nga indi muy tomb boo xam ne am solo la muy ñaan xam ngeen ne sunu borom subhaanahu wa taala lim ñu binde mooy ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni te wax nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a muxul ibaada mooy yuuru jaamu yàlla te yuur ci nit
nit mën ngaa dagg loxo bi muy dox wala nga dagg tànk bi muy dox waaye yuur gi moom yaakaar naa bu ci nekkul dootu nekkati nit te kon ñaan ci vrai sens bi dëgg niñ ko war a ñaanee mooy yuurug jaamu yàlla kon muy tomb bu am solo boo xam ne nii ñi ngi leen di ñaan noonu mu ko waxee rek ñu bokk ko ñun ñëpp pratiquer ko noonu ngir ñu mën a am résultat bi nga xam ne nii moo ci yàlla kon jërëjëf sëriñ Ahmadou ñi ngi yam nii ba beneen yoon incha allahu ñu jàll ak yow ci tomb ñeenteel bi te mooy tomb bi yaakaar naa bi ci mujj incha allahu taala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu